yaa ko naan si li nga wax mu la naan si li nga wax bu du fàttali ba mu daw mu la naan xalifatu nga ngir yàlla jag nga ko daaw wax juri jabuur ba de wax tax na fii ba lépp nga xam bañ xamee ba gis ni nga mel lay dëggal na yaa jara xam xawsu baa ngi feeñ na fi tey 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 rapp dem na naata fi des dundu baa nga kuus di fi jeex rami yi xamal na mu fee nit ñi xaw nañu xalaku lañ bëggoon defal nga ñu ko defaram xaram bi fi nekkoon xamal bi dindi nga ñu ko góorgóorlu yi till ko di jaay xaaci bi ñu def ko ihen ñu ngi raw la mel ni i bay loolu lépp dañ na feeran maa gënam ñëwal gindi ma njaay jaata maa gënam ñëwal gindi ma maa gënam ñëwal gindi ma maa gënam ñëwal gindi ma bukki yaa ngi sëpp di ma wër tuuti kon na masaan ko ci neen muru yàlla jot na ko daaw fardu jaamio bi nga doon fardu jaamio bi nga doon fardu jaamio bi nga doon njaay fardu jaamio bi nga doon te yu koy bi nga téléphone daal di yëngu yaa ganu san ñu fi gën sëriñ bi ma fen ñu fi gën sëriñ bi ma fen ñu fi gën sëriñ ñu fi gën